metti woon na loolu Seydina Babacar ànd naag yeneen bi lu nekk muy daj fanaan nañ say dooj fanaan nañ say xuntu lépp ci leer Muhammadu Rasulillah ana soppay Muhammadu Rasulillah ya Nabiyallah ani atata zambaya bijaay man sumaytuhu Usmaana Seydina Muhammadu moo gën ñëpp Seydina Muhammadu Rasulillah moo raw ñëpp Muhammadu Rasulillah ki tax nu bind noo kenn la Muhammadu Rasulillah ne ñëpp jóg taxaw ñu màggal Muhammadu Rasulillah yeneti Yàlla Yusufa ki la Yàlla nekkoon taaba lépp ci leer Muhammad Rasulillah sa trondo Rasulullah soxna suma Yàlla na njëkk boom ci yoonu diine dañoo takk buum ci tànku ndeyjoor ba takk buum ci tànku ñamoñ ba dàq jële mu daw li metti na Muhammad Rasulillah jugleen màggal ya Rasulullah képp ku sopp Seydina Muhammad te Yàlla rek tax Rasulullah te Yàlla rek tax da ñëpp màggal ya Rasulullah màggal Rasulullah waaw da ñëpp màggal ya Rasulullah ba dëgg dundal hamdan li rabbi hafizan lana habil taw